képp ku am xel di nga ci mën a wattandi ko di nga ci mën a farlu jazaakumu Allaahu anna xayran jëf imaamul haramayn wallahi jaageen jëf boobu saf na de ma ne boobu am na solo wallahi fi ngeen jaar yaaram nga ñu di leen déglu ngeen ni Amar Kumba Ndooy naar ba ci Yoff yëpp déglu ngeen ni gëm nañu la bàyyi laa yaakaar na yaakaar ngeen ku ma ta yaakaar kuy tabal ci yàlla ci jamaana mu kan way na gëm ndogal gëmet do sadaan bu kenn way ma ne gëm ngeen ko jërë gëm yaakaar ngeen ko mata yaakaar laay laay yaakaar na lu na nag moom laa leen war a firi ma ne fi dugg téere bi kuy tambal ci yàlla ji jamaana mu gëm dogal gi met do sa daanooy kenn way laay moo mel noonu ndekk li baa ñang jumul foofu seere wax bi nag léeg-léeg mën a kuy tabal ci yàlla ji jamaana na gëm dogal gi met do sa daan kenn xamul fu mu jëm ndekk fi mu jëm day yàlla nañu ci yàlla mu fa waaye muy wanaalu rek naa kuy tabal ci yàlla ji jamaana mu gëm dogal gi met do sa daan ba yàgg nit ñi déglu ko mu ne ko weddi al ko doon te law la yaay nga di teg ji ne ci yam na nga teew kenn su la dégg lool dégg nga li mu wax mu nga naa ko kuy tabal ci yàlla ji jamaana na gëm dogal gi met do sa daan bay dal na ko weddi al ko doon te law la yaay nga mi teg ji ne ceem na ngeen ceew mu am solo lool may laa yaakaar nanu la li ba jàng may dégg defe naa yi nañ may dégg de may laay dafa génn ci biir kër ga jëm ca jàkk ja waykat yu mag ya dal ka ak yu ndaw ya boobu bàyyi ma Lamin Sarr mooy waykat bu mag wa bàyyam libaas mi moo di ñoom Papa Ndoy bàyyi ma Lamin Sarr Njoy ma gëm ka ni Issa Njaay ponkal ma di dox doxinu ramatom ba di dikk jéegoom ñu sell ya di dox ndànk ak woye baayam ba ak taar ba leeram yu bari ya bàyyi ma Lamin xool ko ni kay saa xaala fasma min fuwaadika xawloo waye bo taman xa sakk fi yow way la bay day gis rek ba yàgg mën a jaas xam ngeen kin la wax na mu tudde fa mu ne mu ne waa sànni bay moo di dëkk rasulun ilal mawlaaw raay naaw sant wala biyo naaw sirni kamaami waa ji lamb poos ba génnee ngor da may waykat ya ne leen bu ma deewoon ba ñu suul ma su ngeen waye bàyyi lay ma may leen ci sama bàmmeel waaye dëggul ba ka ñaari wa kii subbantee Issa Njaay ak moom kër na ko Issa xaala fasmaa min fawaadika xawloo wa yaa boo saman xasakk fi wayloo bàyyi lay na jaas nen kooku ku mu doon na mu tudd fa mu nekk bàyyi moo di cànn ka rasulun ilal mawlaaw xata daawdaw raaynaaw samtama nabiyan nawlaw waaye ma ñëw
dooru la nuru san sa jaamil badri mu ñëw tudd waay ma ni kon ma ñëw maa ngi moo di teeral waay wa ma ni tafsir ndikke maami waa ji lamba gësu ka génn ay nguur da teg ca loxoy waykat ya ne leen bu ma deewoon ba ñu sulma man tafsir ndikke ngeen way bàyyi laay way wi ma may leen ci sama bàmmeel bàyyi ma daawul tukki tafsir ndikke faatu gannaawam ñu bis ñu ne ko yow kat seen xarit ba nelaw na mu ne ah ñu ne ko waaw faatu na mu ne kon day la mu nu waxoon ba nuy way bàyyi laay ne wallaay li ngeen wax bàyyi laay sama deewoon ba ñu sul ma su ngeen ma wayee moo may leen tey ma dem ca bàmmeel ba way ka mu ñëw tiim bàmmeela tafsir ndikke na isa qaala fasma'u min fuwaadika qawlahu wa yaboosa man qad sakka fi wa waylahu rasulun ila almawla wa qada ta'awlahu raynaahu samsam nabiyon nawl nguur ga yàlla sa bàmmeelu pacat la ilaha illallah am déet walla wét walla ma ni kon bàyyi laa yaakaar nanu la kii dunda waayam di def waaja dee di def kooku kama yaakaar ko ka lamb bu def kon jàpp ngeen fu dëgër mu ne wala ma balaxat risalatu rabbi wada bayna linsi wal jinni muddata isrina sanna ne ba mu jottalee yónne tab yàlla ba moom Seydina Limaamu woo nit ak jinne diirëb ñaar fukki at wala muy jibbuuhu ila xaleen min xiyaari ummati wuyu ko ndare lu néew ca tànneefu xeet wa woote na juróom-ñaar fukki at ñeen la ko wuyu lu néew la moom bàyyi laay te xeet bu jëkk wa kat la wax waaye mu ne nag laysa lii ila daxwa wal amru bi yadillah woo naa leen ñaar fukki at tuutee ma gëm waaye waruma man limaama lu dul woote mbiri attey nag ci loxo yàlla la nekk waaye walakin sa yaati amrullahi ala ibadi ngeen na leen wóor ni jaam bi day mbiram yàlla dina mës a dikk ci moom waaye wa anna abdul maamurun bi tablixi maa amarani rabbi man nag jaam bu ñu digal laa ma jottali si li yàlla wax mbir maa ngoogu ci yéen Seydina Limaam ne wa yatlubuuna suyuuxan yu'minuuna bi xayrahu ngeen bàyyi ma fi man mii yàlla yónni wuti sëriñ di leen topp wàcc fi leen topp yàlla ji wa huwa sayyidu ahli samaani wala yuraadu misluhu mu ne maay sangab jamono ji kenn gisul ku mel ne moom fi afaaq ci gox yi li annahu saa'ibu samaan nee na maay borom jamono wa limaamul muntasar maay limaam mi ngeen doon xaar waaye mu ne walakin kasaalika ahlu makka wa ahlu medina mu ne meruma ndax daloon na waa makka ak waa medina ci rasulillah may laa wax ne da nga xam ne ni nag woote na ñaar fukki at yooyu digle la yàlla digle tere la mu tere wa taaddasa maa man amanu bi kama taaddasa rasulillah comme na ma leen ko nettale woon ca xutba jàmmalaay ba mu ne mu daldi waxtaan ak ñi ko gëm nag na yonent bi waxtaane woon ak saaba ya mu xabaar leen wa axbarna bi ma yaati fi asi samaan min fitnati takunu bayna nasara wa bayna ali jildi al ahmar wa kasrati al mawti ka taun wal mawti al fajati wal fahri wal juyi wa istinaani al muluk bi samaan fi kulli ufuq bàyyi laay wax mbooloo mi
lii xew ci jamono fitna jay dox ci diggante tubaab yi ak der bu xonq ba ak bari déegane peste ak deewen wu ñaaw wa ak ñàkk ga ak xiif ba ak coup de étante ba ca boor ya ak ñaaw ak jamono ci gox boo dem moo tax sëriñ Matar ne fii wa kullama raaynaahu alimnaahu axbarnaahu sayyidihi salawatullahi wa salaamu alayhi mu ne lépp loo xam ne gis nañu ko xam nañu ko ndax bàyyi lay waxoon nañu ko mu ne nag ba mu laxasee nag wala maa xaruba irtiaadu min daaril fanaa ila daaril baqaay ba bàyyi laay matalee nag di fa bu jëm àllaaxira nee na foofa ay tartar jàpp na ko fa na mu daa jàpp yonente seen mu jug dund amoon na bët yu metti ba ñu yónnee ko benn docteur mu doon ko li faj dëgg tëdd bët yu dali muur waaye wa baqaa naxtatu qalbi mu des nag gisab xol waaye mu ne kenn du ko jub ak loo sori sori te bàyyi ñëw këlee nga ñëw diwa mu ngi ñëw ak loo sori sori te nee na boobu day muuru mais sax na ca sëgg googu juróom-ñaari at diirab yonante naka Yusufa ak Yanqooba ak ñu mel ni moom loxo daanaka miti dañ daanaka miti ndigga daanaka miti lu ne daanaka miti waaye yooyu yëpp lu ko ciy miti ba bindee si ñëw ci moom dootoo xam lu jot bàyyi laay ngir waxtaan la ak terlante ga ànd ak reeja ak talal kanam ga ak faj aajo ya ba ñu dellu waaye nag coono daal li jàpp ñu naa waaw limaamu ne fii kaana yadu nubuwwata xat ama waaw limaam mu doon dootab yonente gumba na kat man lay gumbe ko nab yonente laa loolu la jamono wax bàyyi lay tontu ne leen kon yéen réer ngeen am yonente yi amoon na ci gumb daal di lim Yanqooba ak Suaybu ak ñooñu ak Yaxya ñu lan kantu woon ak ñëpp waaye mu ne wal kaasiboona bi anbiyaay lay qad asura dunya wa uxra mu ne weddikat yonente yàlla yi dañuy perte adduna perte àllaaxira mu teg ca ne walam yaxlamu anna limaamu lay xaale annaa xudratullaay xanaa xamul leen ne may ndogal ak yàlla waaw nan la seen gëm di matt ci gëmu leen ndogal ak yàlla ku sa gëm mat da ngay gëm yàlla gëm ndogalam gëm malaaka ya gëm téere ba gëm yonente ya mbaa sa gëm du mat gëm lu neex gëm lu naqari mais ba nga xamee ni bàyyi laay wax na ni may sangab ajam ak arab te wa xaratu fi kitaabillahi wa li kulli xawmin aadin jàng ngeen ci téere bi yàlla bi ñu ne mbooloo mu ne am na yonente bu leen woo waman tamit suuf ku ko dégg nag ana aadi mana waaye si la wax yem mu ne mën a ci ajam de mu ne jëfam mosula wuute ak jëf yonente bi ci bari si kar di ko digal saaba ya te di ko wax moom Seydina Limaam bàyyiwul mag bàyyiwul ndaw ci këram bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen ci julli ak jàpp ak tudde yàlla te bàyyi laay nee na daawul toog ci kaw der du toog ci sajaada du toog ci siis ci suuf rek moo tax mu ne wa uwa xayru naasi kii moo gën ci nit ñi mu ne nag ba mu jotee nag ci atam ñaar fukk ak juróom-ñaar bëgg a nelaw nag la commencé ndénkaan yi ak waaraate ci farlu ak bari sarax ak muñ ci la ma leen wax léegi ak sant xéewali yàlla dal li yëkki baatam naa allahuma baabul busra bi kalimati la ilaha illa allah loolu la doon wax di ko yëkki ci kaw te Sëriñ Matar nee na daañu di ko tontu te baatam bàyyi lay ba moo dàq xalam nee na ci la ma ñu sell ba mu ne waaw man la woo sëyin yéen wi an ci Muhammad ana kan ci yéen moo am lu mu bëgg jox moom mu dudu ëllëgee
waaye ku am looy jox Mamadou ëllëg jox ma waaye takarraru saalika muddatan mu wax ko lu yàgg kenn jo waxul mu dugg nag weeru koor wa mais weeru koor ci adduna mu dig na ne nañu sellal koor gi moom Seydina Limaamu Laay sëriñ ma tax ne ne lama an tasaba saaru amarana an naktuba albarawata ila kulli jisa ne ba weeru koor wa amee fukki fan ak juróom mu digal nun ñi mu àndaloon ne ñu bindi leetar ci gox yi taalibe bi yëpp ne leen nañ julli si ak man kori nañu julli si ak man kori ndax booba xam ñu mu jóg sëñ ma tànn na wa kaana saalika al waxtu lam yabqa min jasadi ila al asma wal jild wal uruq nee na jamono bi bàyyi lay doxul desatul teeram wa ndare yax ak sëddit